Commandé sur Alibaba de A à Z bi ngeen ma yàgg a laaj moom laa leen indil tey avec des fournisseurs certifiés fournisseurs yoo xam ne dañoo fiable aimé leen abonné wu partagé ñu dem ci vidéo bi. faut savoir que Alibaba da ngay télécharger application bi mu gën a yomb ci yow bu fekkee ne iPhone nga yor da ngay dugg App Store bind Alibaba télécharger ko bu fekkee ni Android nga yor maanaam Itel Samsung yooyu noonu da ngay dem Play Store nga bind Alibaba di nga gis bii nii. am na yeneen genre application yoo xam ne fës lañ duñu normal mais bu baax bi mooy bi nga xam ne mooy nekk si kaw boo recherché Alibaba mu ngi nii logo baa ngi nii. léegi boo duggee si biir application bi lii ngay gis dinaa leen décortiquer benn par benn fonctionnalité yëpp boo gisee ñu bind nouveauté mooy maanaam produit yi ñu mujjee dugal si plateforme bi produit yooyu boo xoolee ba xool si semaine bi lañ ko dugal produit yu bees la yoo xam ne bañ ko dugalee si plateforme bi yàggul mën nga faa gis lii yëpp bagage yi yëpp ci la bokk boo xoolee ba xool ay une semaine lay durer si plateforme bi yàggu fa bañ ko dugalee. voilà gis ngeen prix yi nu mu yombee lii moom da nga koy jënd jaay ñëw génne si bénéfice boo xam ne amul fenn bénéfice bu baree bari. am na aussi populaire boo ko déggee mooy produit yi nga xam ne c'est les plus vendus produits yooyu lañ gën a jaay si plateforme bi boo gisee di nga ci gis ay ordinateur téléphone AirPod lépp di nga gis produit yi ñu gën a jënd si plateforme bi ñu ngi nii moo tax ñu dugal leen biir populaire. bëgg naa ngeen prêter attention ci prix yi xoolal prix yii nii ak prix Sénégal yi ngeen comparé ko xool leen prix yu yomb ay $3 il faut aussi boo leen di def ngeen yor seen calculatrice seen wet bu leen defaree dollar ngeen calculer $3 ñaata. léegi pour rechercher yow produit yi nga war a jënd da ngay def toutes les catégories fa ngay dugg boo duggee di nga gis ñu defal la catégorie yére pour ñuy jaay yére catégorie dàll pour ñuy jënd ci dàll catégorie sac wala catégorie habillement enfant di nga gis catégorie yu bari nga xool yow li nga war a jënd ci ban catégorie la nekk nga bës foofu bu fekkee gisoo ko nga dem ci barre de recherche bi bind fa sa catégorie par exemple man damay bind chaussure homme wala genre yooyu noonu exemple rek la man jaayuma chaussure homme. voilà boo bësee chaussure homme di nga gis dàll yi am en rapport ak chaussure homme yépp ci prix yu yomba léegi dinaa leen wax nan ngay def ba xam prix yi ndax lii prix yu bari lañ ci bind dinaa leen wax nan ngeen def ba xam prix yi. voilà gis ngeen chaussure homme yu bari léegi ñun dañ ciy bës benn dugg ci xool ma expliquer léegi fii ñu bind prix yi ñetti prix lañ fi bind bu ñu bind $3,60 maanaam bu fekkee ne benn paire ngay jënd $3,60 lañ koy jaayee fii ñu bind $3,40 booy jënd lu mat 1200 ba 1900 paire ba 1900 paire $3,40 lañ koy jaayee gis ngeen léegi fi ñu bind $3,20 maanaam booy jënd lu ëpp loolu booy jënd paire yu bëree bëri mën nañ la ko jaayee ba $3,20 léegi ci détails yi aussi dañ lay woon couleurs yi ak modèles yi am gis nga fii couleur yu bëri gis modèle yu bëri yu bokkul léegi si ngay jël benn bind leen partie 2 si commentaire yi ma wax leen nan ngeen di def ba commander article yi ngeen gis mu intéressé leen ak nan ngeen xamee fournisseur bi